أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله خير بني بشر وعلى آله الطاهرين وصحبه شوي الرضوان والتمكين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي لا يدرك كنهساته بالحدود ورسوم سوى الأسهان، أو كما قال صلى الله عليه وسلم: كل ما يتصور في الأسهان فسبحانه وتعالى بخلافه. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المخصوص بالآيات البينات كل البيانات. mbokki salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu. noo ngi sant yàlla sunu borom subhanahu wa taala mi ñu tawfiixal ñu fekke koor gi woor ko ba ñu ngi ci ndorteel li, mi ñu kàttanal defal ñu tawfiix ñu koy sant ci loolu, di ko gërëm ci loolu, di ko ñaan mu nangu na sunu koor te may ñu fekk ko at yu bari te ànd ak wér ak tawfiq. di yeesal sunu taalibe ak sunu jëbbalu ci mawlaana abdullahi wa xadimi rasulihi sëriñ tuuba xadim rasul. di leen siyaara tey nag ñu del si waxtaan ci niñ ko baaxoo defee ci wàllu weer wi. ñu jégal ma nag bu fekkee daa xaw a gudd ndax dafa laaj ay leeral yoo xam ne war na ci noonu ñu leeral ko ba nit ñi xamee ko weer wi ci noonu. tey jii nag di gaawu di fanweeri fan ci weeru mars 2025 mooy atum 2025 ci natt bu mujj bi nga xam ne muy calendrier du yonte al insha. du caagee ne nag mooy calendrier boo xam ne moo fi nekkoon ndaka jekk, dañ koy sensé ka sensé waat. loolu tamit nit ñi dañ koy fàtte. waaw dañ koy fàtte. ci année yi mujj yi ci 1500 yi ci lañ datewaat calendrier bi 1580 daanaka tudde ko grégorien bi, mais sensé nañ ko ay yooni yoon. fi ñu ko njëkk date tamit ca tubaab ba ñuy wax soulier, ndax at mi tàmbaliwutoon ci weeru janvier, dafa tàmbaloon ca weeru mars wa 21 mars bu njëkk calendrier bi noonu la tëdde woon. moom moo ko jële foofu indi ko ci calendrier bii comme nii weer yi tëdde ni janvier, février, mars, avril, mai, juin, juillet, août, septembre, octobre, novembre, décembre. waaye nag kañ lañ ko tàmbali jëfandikoo rasmiyan officiellement ci àdduna bi, loolu moom yàggut, caane 1780 yi la ci lañ ko jël nag ñëpp di ci sukkandiku. waaye teewul nag li fi nekk ci ay calendrier ci àdduna bi jamono ji ñu toll ëpp na téeméer ci ay calendrier. kon calendrier moom comme neex rek yaay natt jant bi date ko, yaay natt jant bi nam la neex. Sénégal bu ko neexoon natt calendrier boppam comme ni ko réew yëpp amee ak réew yu bari. kon tey la 30 mars di gaawu di 2025. waaye naka noonu tamit tey jii la gaawu ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru kori ramadan 1446 ci calendrier weer wi. atum 1746 wii nag
ma nga tàmbale woon ca altine ja le 8 juillet 2024 di 18 ci horoscope cancer. naar yi ñoom ñi ngi ko tàmbali woon ca dimanche ba ñoom le 7 juillet di 17 ci horoscope cancer. kon juwoo gi foofu la njëkk a tàmbalee loolu tamit danañ ko leeral. naar yi ñoom ñi ngi tàmbali woon at mu bees mi di 1746 dimanche le 7 juillet 2024 ñu tàmbali ko altine le 8 juillet 2024 18 horoscope cancer. kon tey jii nii tey la 266 jours 266 jours bi ñu ko tàmbalee altine le 8 juillet le 8 juillet 2024 ba tey jii nii tey 30 mars di gaawu la 266 jours kon dese nañ fi ñetti weer, ñaari weer yi 29 ak benn weer bu kaamil muy 354 jours yi noonu la at mi tëddee. waaye tey jii tamit di gaawu la ñaar fukki fan ak ñett ci weeru Barmahat ci atum coptin ci weeru coptin yi ci atum coptin yi 1741 ndax ñoom tamit seen calendrier bokk na ci calendrier yi gën a wér ginnaaw weer wi ndax dañ ko dëppale ak calendrier biddiw yi te calendrier biddiw moo gën a wér parce que calendrier biddiw yi ñaar fukki biddiw la ak juróom-ñett yoo xam ne ci la weer wi di tourné ci la suuf si di tourné ci la jant bi di tourné ñaar fukki biddiw ak juróom-ñett mooy li ñu collecté ñoo ëmb horoscope yi yépp fukki horoscope yi ak ñaar wala fukki horoscope yi ak ñett yi nga xam ne weer wi du ko génn suuf si du ko génn jant bi du ko génn. fukki horoscope ak ñaar yooyu ay biddiw leen tënk biddiw yooyu ñaar fukki biddiw la ak juróom-ñett ñoo leen tënk. weer wi biddiw bu nekk genn guddi la cay fanaan ndax weeri bis bu nekk mi ngi tëb mi ngi fiyon fukki fiyon ak ñett maanaam fukki tëb ak ñett la weer wi tëb ci bis bu nekk. fukki tëb ak ñett yooyu muy tëb mooy day wadd day tëb ak a dal. fukki tëb ak ñett muy fukki fiyon fukki fent ak ñett yoo xam ne moom la weer wi tëb muy benn biddiw su xëyee demaat ci baneen biddiw bu nekk am na heure bu mu fay dugg am na heure bu mu koy génn muy benn bis. bu ñaar fukki bis yi ak juróom-ñett yi matee weer wu bees day judd ci ñaar fukki juróom-ñett yooyu ci la weer wi di daje jant bi ak suuf si ci benn ligne foofu mu daje moom ci benn ligne ñu koy tudde xattun wahmiyun mooy ligne bu sensible boo xam ne li feek jant bi romb ko tuuti doo mën a gis weer wi loolu lañ tudde almuhaaq ci arab moom la sunu borom tudde woon kal xurjoonil xadimi wal xamru xadarnaaw manasila xatta haada kal xurjoonil xadimi dafa am ñaar fukki wàccuwaay ak juróom-ñett saa bu demee ba ci wàccuwaay mujj ba nag dafay dajeek jant bi ci benn ligne ñun waa suuf dootuñ mën a gis weer wi ndax danaan kàpp jant bi day sës rik jant bi ndax weer wi moom mooy def taxliis mooy wàññiku mooy dolliku mooy sori mooy jege ci jant bi moom day sori jant bi ak jege. bu dee jant bi nag moom biddiw biddiw yooyu bu ci nekk fukki fan ak ñett la fay def bam des benn biddiw ñu koy tudde aljabha moom jant bi fukki fan ak ñeent la fay def muy 365 jours muy 365 jours ñaar fukki biddiw ak juróom-ñett yooyu yan lañu
ndax amul yeneen mooy bi ñu tuddee asartayni moo ci jiitu asartayni moo ci jiitu al butaynu asuraya ad dabaraan al xaqaxatu al xanaxatu ashirah an nasratu at tarafatu al jabhatu as-sabra as-sarafatu al hawa ash-shamaak al xafra as-samaak doon naa ko jàngale fan yii beegul ci ginnaaw ndax ñoom biddiw yëpp dañuy génn ñu deen gis ak bët. as-sabaani al iklil al qalbu as-sawla an nahaimu al balda diggante an nahaim ak al balda nag espace amu fa maanaam amul biddiw espace kese la loolu ci ñi jàng astronomie gis dañ koy gis benn kuppandur benn daaira boo xam ne dara du fa ne moo tax Batlimos ak ñu mel ni ñoom njuumte yi defoon foofu la feeñe bi ñu dikkee ba jamono ji moom la seex suuf yi di leeral ca téeréem ba muy tudde suwarul kawaakib la image des planètes. bon kon anhaimu al baldatu sahdu saabix sahdu balx shahdu suhud shahdul axbiya al farxul muqaddamu al farxul muaqaru arishaaw muy 28 bidiw yi ñoo am. weer yi benn bu nekk genn guddi la cay fanaan jant bi bu ci nekk fukki fan ak ñett la fay def muy 365 jours yi ngeen di dégg lii rekk fi nekk ñaar fukki biddiw yooyu ak juróom-ñett moo séddalikoo ci mboolem 4 saisons yi muy alxarif ashitaaw arabi asayf jeex na. nawet moom lañu tudde nawet muy jamonoy buy taw ak sedd ak cooroon ak lolli saison bu ci nekk juróom-ñaari biddiw la nga boole ko muy ñaar biddiw ak juróom-ñett saison bu ci nekk 7 biddiw la maanaam 7 étoiles la foo mën a dem ci àdduna bi loolu amul wut kenn du ko génn xam-xam tout ñaar fukki biddiw juróom-ñett ñu xaaj ko ñeenti xaaj bu ne di 7 biddiw ci la jant bi traversé ci la weer wi traversé waaw jant bi biddiw bu nekk dana ca tëb presque 4721 tëb weer wi moom 13 tëb rek lay tëb ci biddiw bu ci nekk. kon jant bi ñaar fukki biddiw juróom-ñett yooyu ci 65 jours ci la koy wër weer wi ci bis la koy wër 24 heures lay wër benn biddiw bu ci nekk soo boolee biddiw yépp biddiw bu nekk benn yoon da cay fanaan ñaar fukki biddiw juróom-ñett yooyu moom moo tënk 4 saisons yi àdduna moom loo rekk fi am leneen amu fi doo dem ci menn réew te amul 4 saisons yi saison bu ci nekk juróom-ñaari biddiw la du ko génn asana as-samsiya calendrier jant bi ñeenti période ñoo ci am waaw li ñuy tudde cooroon mooy tàmbali la 21 mars am na juróom-ñaari biddiw waaw juróom-ñaari biddiw moom la am muy al faraxul muqaddamu maanaam faraxul muqaddamu faraxul muaqaru butayn nat xóot batin sharaya dabaraan faslu says mooy tàngaay bi jamonoy tàngaay nga xam ne mooy tàmbali ñu ngi tuddee ko as sayf moom mooy tàmbali le 21 juin am na juróom-ñaari biddiw yoo xam ne ñoo ko tënk alxaqaxatu alxanaatu ashirah an nasra at tarafatu al jabha asran faslul xarif muy nawet juróom-ñaari biddiw ko tënk asharafatu alxawaawu ashamaak alxafra asaba alikili alxalb sedd juróom-ñaari ko tënk assawla anhaim albalda saxdu saabix saxdu balx saxdu suut saxdul axbiya lii mooy 28 biddiw yi nga xam ne ñoo tënk
période yu am ci at mi. biddiw bu ci nekk jant bi fukki fan ak ñett dafay def 13 jours bu dee weer wi benn maanaam biddiw bu ci nekk benn guddi la cay fanaan lii rek a fi nekk la ne nekku fi. weer wi nag saa buy wër ba wër ñaar fukki biddiw ak juróom-ñett yi dafay daje ak jant bi ci benn ligne boo xam ne mooy tax waa suuf duñ ko mën a gis loolu lañ tuddee almuhaaq. kon weeru bees dafa war a juddu weeru bi bees woowu nag ak juddoom ci la gisu weer wi aju. loolu tam xam-xam da koy jàngale ndax bët dafa am lu mën a gis ak lu mënta gis degré bët. njuumte yi am ci weer wi nag lu yàgg la nekkul njuumte loo xam ne lu bees la. ku dul yonente bi sallallahu alayhi wasallam rek fi nga bàyyi wuuteeg weer yi. wuuteeg weer du jafe-jafe lislaam ndax fi la ko saxaaba yi bàyyi ridwanullahi alayhim ajmahin. bi fi Seydina Omar nekkee nga xam ne moo fi nekk di ñaareelu xalifa jiite jullit ñi ci la wuuteeg weer njëkk a am ndax dañ ko annoncé ne ko moom ma nga Madina ñu ne ko gis nañ weer wi Yaman mu ne bu ngeen demee Yemen nee leen waa Yemen ñoom seen gox la ñun suñ gox la bokkuñ benn gox. diggante Yaman ak Arabie Saoudite nga xam ne ñoo fa lañ teeroo ñun Sénégal lañu nekk fii ma toog di wax ak yéen ak ca Arabie Saoudite 5903 kilomètres la fii ma toog juróomi junniy kilomètres ak juróom-ñeenti téeméer ci ay kilomètres ak yet fii ma toog ak Arabie Saoudite ak Makka Kaaba ga comme ça. léegi ñoom ñu gis ko ca Yamen ñu wax ko Seydina Omar radiyallahu anhu mu ne leen Yaman ak ñun bokkuñ benn gox. dégg naa nag ci Omar Sall mu wax ne saxaaba yi dañoo xamutoon géographie la hawla wala quwwata. ñooñu dëkkoon ci àll yi daan tukki fépp xam géographie xam nga toll ni sallallahu alayhi wasallam jàngal leen nga ne ñoom xamuñu géographie maanaam géographie yan xamuñu ko ñoom loolu lañu wax. àdduna di dox ba Seydina Omar jóge fi Seydina Ali ibn Abi Talib bi mu nekk xalifatul muslimin ñu woor ba am ñaar fan ak juróom-ñeent am ñu déclaré na gis nañ weer wi moom mu ne loola doyu ko ñu continué xëy woor di matal fan weer ba ñu demee ba teg saani suuf ñu gis weer wi mu ne kon ña ko gisoon démb wax nañ dëgg kon nañ wori ñu ne ko lu tax mu ne ba ñu ko waxee dañoo doyutoon ndax lislaam moom loola doy kon wuute weer daal di amaat foofu baneen ci jamonoy Abdullah ibn Abbas mi nga xam ne sallallahu alayhi wasallam dafa jël loxoom teg ko ci boppam ne leen li kulli ummatin xibra maanaam nation boo gis am na kàng fóore kii mooy kàng fóore sama xeet wi moo ci ëpp xam-xam haasa xibru ummati mooy ëpp bu ndajaloo sama xeet wi yépp teg leen ne inna Abdullah ibn Abbas mu ëpp leen xam-xam ñépp mu leen xam-xam. waa juróom wu jigéen Ummu Fadl sayyidatuna Ummul Fadl dafa yónni benn mbaa yàllaam bu ñu tuddee Kuraybu as-Sayyid Kuraybu ca Saam ca Muawiya mu fa koy doxal ay yitte foofa moom ba mu fa demee alxames ñaar fan ak juróom-ñeent ci weeru baraxlu wax ñu séentu weeru ñoom waa Saam gis ko xëy suba ajjuma mu nekk fa nag sax fa nag ba weeru ko waaj a jeex mu ñibbisi fekk Abdullah ibn Abbas mu ne ko yéen kañ ngeen gisoon weer wi mu ne ko ñun de gisoon nañu weer wi ca ajjuma ci ngoon lañ gis weer wi xëy suba gaaw kuray bi ne ko ñun de gisoon nañu weer wi ca Saam ca Muawiya Saam mooy fi ñuy tudde léegi Damas mooy capitalu Syrie ci jamono ji ñu toll seen président Ahmad Saleh foofu la Muawiya nekkoon. Abdullah ibn Abbas ne ko dellul fa nga gisoon weer wa ñun bi ñu woor dañoo gisoon weer wi ak bët bu ñu wari dañ koy gis. Abdullah ibn Abbas moom mi tamit Omar Sall nee na Abdullah ibn Abbas amutoon xam-xamu géographie waaw moom loolu tuumaal Abdullah ibn Abbas mi nga xam ne tey li ñuy jëfandikoo ci diin lu ci ëpp ci jaar na ci moom salaay salaam ne mooy ëpp xam-xam gën a maîtriser xam-xam ci sama xeet wi waaw. Sayyidina Ali mu la defoon lee moom la salaay salaam jël loxoom teg ci boppam
ne anna madinatul xilmi wa xaliyu baabuha maay buntu maay dëkkub xam-xam xaaliyun mooy bunt bi maay njëndil xam-xam te teewut wuuteeg weer bi mu amee noonu la ca doxe Abdullah ibn Abbas tamit noonu kon wuuteeg weer nekkul lu bees ba nii ni ci coow booba fii ñu toog wuuteeg weer musu fee jug te bay laa yëmi diini du fi jug noonu la ko yàlla biddee mais mës ta doon problème mu diini teewul diine ji wér teewul ki wóor wér teewul ki wóori wér li am solo mooy ndax tege na ci xam-xam loolu rekk ci am solo ndax xam-xam bi mate na ko waaye ba doy tukki moom wuute weer du fi jóg léegi nag ñi koy politiser nag ak di ci dund ci ay compte ñooñ ñoo am problème ak di wax loo xam ne xam-xam da koo dàq définitivement nga bëgg koo saxal ci ay tappale loolu mooy poñ bi may junj démb ci samedi bi la woon séentu ci réewi naar yu bari weer wi ci mboolem réewi naar yi digganteem ak jant bi yenn réew yi 1 degré ngeen ngaa bari 2 degré la sëse jant bi loolu nag benn machine bu ko mën a génne amut ba fii may wax ak yéen photo bi njëkk a génn ci weer wi tey la muy alxatmul falaki bi nekk Imaaraat Dubai mooy bi njëkk a photo weer wi tey ci dimanche ci mais démb benn image génn Arabie Saoudite ñoom am nañu fukki séentukaayu weer ak ñeent arbaata ashara marshadan mooy 14 séentukaay lañ am seen 14 séentukaay yooyu yépp amuñu benn image ci weer wi démb lu dul ne rek te démb foofu dafa xiinoon ba nga xam ne jant bi sax mënoo koo gis bay gis weer wi Abdullahi al-Xudayri nga xam ne moo nekk ca Sudayr moom li bi mu defee déclaration ne weeru jant bi ginnaaw mënee si koo gis weer yu waxi noppi ndax jant bi dimension bi ni mu toll ak ni mu rëyee mënee si koo gis rawat na weer woo xamee ne amul sax 0,2 ci leeraay ba noppi jege jant bi parce que 1 degré yu teg mu ne loolu moom kenn du ko gis motul juróomi fukki minute ñu ne gis nañ ko ci ñoom ñu ne leen benn fotaxa mooy benn espace ci jaww ji ci asamaan si bu xiinoon moo xaw a def nii nee ñu seen ko ñu daal di wax kii caméra ne ko génneel fataxa bi mu génne fataxa bi waaye gisuñu weer wi ana photo yi lañ leen di laaj photo weer wi ndax ñoom machine yi ñu yor machine bi gën a garaaw ci photo weer bu doomu aadama di mën a jëfandikoo tey ci àdduna am fi lañ toll muy tiqnatu taswir technique électronique boobu ñu ngi tudde CCD caméra boobu moom buy photo weer wi day lem jaww ji bu ko dee lem mooy da koy sum ba na gis na weer wi loolu mu gis da koy raxas téeméeri yoon door ko yóbbu ci ordinateur yi ñu ne gis nañ ko waaye loolu démb sax amul fenn ci àdduna bi foo xamee nit mën naa génne image ci mbooleem te loolu ndéem moom mënta gis weer wi sàkkantuma ak bët kon naka la ko bët di gisee loo xam ne moo dàq gis bët milliards yoon ñu samp ko ci jaww ji mu lem jaww ji te mënta gis weer wi raxas ko téeméeri yoon te mënu koo génne nan la ko bët di gisee kon photo wi njëkk biñ am ci weer wi tey jii ci dimanche la ci mboole télescope yi ne ci àdduna bi yépp nag laa wax benn télescope bu am weer wi démb amul du Arabie Saoudite du faneen waaw du Arabie Saoudite du faneen mooy daa mënta ne parce que weer wi buy door a feeñ nga xam ne tey la feeñ tey la séentu bu njëkk gis nañ ko lii tax ñu mën koo gis day fekk ne digganteem ak jant bi 7 degré la lii tax ñu mën koo gis ak bët day fekk mu mat 7 degré day fekk jant bi lu mu néew ne war na koo sowee lu ëpp 20 minutes day fekk ne weer wi war naa am ci temps lu toll ci fukki waxtoo juróom-ñett jëm 20 waxtu te loolu amul démb kon naka la ko ba di gisee léegi bu feeñee bañ gis ko bët bu set day sori jant bi tuuti di ko sori bu ko dee sori ba am fukki fan ak ñeent maanaam mi tàmbalee fukki fan ak ñett fukki fan ak ñeent fukki fan ak juróom nga xam ne ci la xaajal wër gi mu wër suuf si day tàmbaliwaat di jege jant bi di ko jege ndànk-ndànk di ko jege bu demee ba jege ko waat ko 7 degré mooy bisub 22 nag nga xam ne ci la xëytal weer nga xam ne boo ko gisee ci bis boobu 27 doo ko gis te 27 yi nag bii weesu di aljuma
réew yëpp gis nañu weer yi ci penku bi ba Sénégal gii muy xëy ajjuma ñëpp gis nañu weer wi ci penku bi te liñ jàng ci xam-xam mooy weer yi baaw saa bu xëyee fokk day am ñaar dana ajowoo ñaari guddi ñu dul ko gis kon nag naka la weer wi xëyee ajjuma nga xam ne genn guddi la am ñu koy gis samedi loolu mënta nekk ci benn côté nit du ko démentir ci xam-xam xanaa kiy def li ko neex mooy weer yi saa bu xëyee ñaar fa juróom-ñaar bisu ñaar fa juróom-ñett ba day jugandoo ak jant bi mooy tax duñ ko mën a gis moo tax ñu ne saa boo gisee weer wi ci penku bi ñu ne tey ñaar fa juróom-ñett gis weer wi ci penku bi njuumte am na ca tàmbalik weer wa ndax weer du xëy ci ñaar fukk juróom-ñett xëytal weer loolu wala fa koy wax mooy lan aaxiru xilaal mooy mujjéentalu weer ci penku bi ci fenktalu jant bi waaye saa bu ñeetale ñaar fukk juróom-ñett nga xëy fajar seen weer wi ci penku bi bis boobu du ñaar fukk juróom-ñett ñaar fukk juróom-ñaar la weer dina aajowoo ñaari guddi pour mën a judduwaat léegi nag ajjuma nag àdduna bépp gis nañ weer wi ci penku bi naar réew yëpp ba ci Arabie Saoudite ñoom ñëpp gis nañ weer wi ci penku bi Égypte gis na ko Algérie gis na ko Tunisie gis na ko Bahreïn gis na ko Koweït gis na ko Qatar gis na ko africain yëpp gis nañ ko suñ Sénégal gi ñun ñi gis nañ ko muy xëy fii ci penku bi ajjuma ci fajar ñu xëy suba samedi génn guddi ñu ne gis nañ ko loolu am na ne loolu ku koy wax foo ko teg ci xam-xam am dañoo yaakaar nit ñi dañuy nelaw weer woo xam ne ajjuma ci fajar fii gis nañu weer yi mu am 3% ci leeraay bët di ko gis bët yëpp gis ko ñu ko doon topp réew yëpp naar yi li leen gën a jaax loolu ci la bokk ndax ñoom nan lañ mën a gisee weer yi ajjuma ci fajar maanaam ñëpp xam nañ ne weer moom bu waree suuf si ñaar fan ak juróom ñett yi maanaam pour ñu mën koo gis dana aajowoo ñaari guddi maanaam ngoonu ñaar fukk juróom-ñett ci la jëm ñaar fukk juróom-ñeent ci lay judd waaye buy wër suuf si ci ñaar fukk juróom-ñaar yi mu koy wër nga xam ne ci luñ ko mujj gis ci penku bi ñu tudd ko xëytal weer ci wolof loolu weer a koy wax xëytal weer wolof a koy wax loolu baatu wolof la mais aaxiru xilaal lañ koy wax waaw ru'yatu aaxiru xilaalin weer yi dafa am juróom-ñetti tolluwaay yu muy toll yoo xam ne da koy toll maanaam juróom-ñetti melokaan yoo xam ne da koy melowoo yooyu ñu bari fi mu xamuñ ko bi ci mujj nag mooy ñaar fukk juróom-ñaar yi waaw mooy aaxiru xilaalin xilaalu saani nga xam ne bët ci la yam léegi ajjuma ci fajar nag réew yépp gis nañu weer yi ci penku bi muy xëy naka nga mën a rombe weer yi ajjuma muy xëy ca ngoon weer sox xëy suba samedi ca ngoon nga gis nga weer wi loolu fan lay tege xam nga nag doomu aadama ci boppam moom ak dëgër fit aku ñeme yàlla ba lu ne mu ñeme koo teggi ndax yàlla mii sax am na ñun amul am na sax ñu koy saaga am na ñu koy plainte tubaab bi ñu fi plainte sunu borom tabaaraka wa taala 2005 yàggut ñu doon topp information bi ñu bari nga koy topp tubaab bi ku fi plainte woon voilà 2005 yàggul de soo génnee ci réew tubaab bi da ngay tubaab bi da saaga yàlla ñaata livre la tubaab bi bind saaga yàlla loolu doomu aadama moo toll noonu moom loolu nit la ñaata boroom xam-xam ñoo défier ay nit kon ragal yàlla moom la neen la moo tax nit moom ñeme na lu nekk ndax lu xam-xam nga xam ne dafa dàqu amut Arabie Saoudite ñeent fukki at ak nangam ñi yoo xam ne saxal na weer te weer nekku fi génn na jawwam loolu ñoom ay dossier la yoo xam ne ñoom ñoo ko waxal seen bopp vidéo yaa ngi fi argument yaa ngi fi archive yaa ngi fi waaw lu man ñeent fukki at ak nangam yoo xam ne yépp xam-xam dàq na maam weer wi génn Arabie Saoudite ba noppi ñoom ñu ne gis nañ ko bi ci mujj mooy bi ci gënoon a garaaw mooy ma fàttali leen ko muy 2007 neen ko bàyyi xel bu baax 2007 aj Màkka googee lu ko gën a yéeme amut nga xam ne fukkinte juróom ñëw nañ ne gis nañ weer wi te weer nekku fi ndax weer bala fi te booba sax li gën a garaaw mooy weer wi dafa njëkk so jant bi waaw dafa njëkk so jant bi weer wa dafa njëkk so jant ba 17 minutes jant bi door a so ba noppi nag am ñu njublan gu toll ni am ñu ne gis nañ ko waaw am na ñu ne gis nañ ko te loolu Arabie Saoudite la xewoon kon nit moom ak dëgër fitam ak ñeme yàllaam fu ne àgg na fa waaw fu ne lu ne ñeme na ko
te loolu yàggul waaw yàggul dara waaw ñoom ñu ne gis nañ ko te fekk na loolu mënta nekk ndax booba 28 jours la woon waxuma la Arabie Saoudite mais suñ réew mi képp booba weer wee njëkk so jant bi waaw ndax booba bu dee suñ réew mi nun fii weer waa nga sowoon 18h22 waaw jant ba so 18h33 ci Sénégal bu dee ci Arabie Saoudite jant weer wa suux na 17 minutes jant bu door a suux ñoom ñu ne gis nañ weer yi daal di tàmbali benn fanu altine daal di taxaw xarafa talaata tëbaski àllarba loolu moo xewoon 2007 delluwaat leen ci archives yi ba tey dafa jaaxal ñëpp encore 2015 biñ fi kafaara ñëpp nga koy fàttaliku ci lu mel nii la woon kon man ngaa wañ ñeent fukki at ak juróom yoo xam ne Arabie Saoudite weer yi mu saxal yëpp ba ñeent fukki at ak juróom yoo xam ne weer nekku fi loolu moom dëgg moo tax bu ay nit taxawee Sénégal naan gis nañ weer loolu du problème ndax defoon nañ ko fi yéen a ngi koy fàttaliku 2018 julleegun takkusaan ñu ne gis nañ weer wi julleegun takkusaan ñu annoncé ne gis nañ weer wi ci weer woo xam ne yow jant bu fa xasee nekk nooy gisee aw weer ak bët jant te booba ñoom 17h39 lañ annoncé fii ne gis nañ weer wi seen commission bii ne gis nañ weer 17h39 te 17h39 boobu ci la weer wi dooru judd ñoom ñu ne gis nañ weer wi dooru judd nga xam ne moo jant bi biñ taxale ko mëtul minute weer yi amul sax 0% ci leeraay nga xam ne dafa si jant bi soowugul teg ci ñoom seen commission annoncé na gis nañ ko kon yooyu moom nit doomu aadama mu àgg foofu ci ñeme mu àgg foofu ci fit waaw ndax as-samsu wal xamaru bi husbaanin weer wi ci calcul lay dox jant bi ci calcul lay dox weer wu nekk xam nañ ndax bët mën na koo gis wala bët mënu koo gis loolu moom xam nañ ko ndax astronomie li muy jariñ mooy ñu xam weer yan situation la toll waaye du mooy saxal weer wi moom bët koy saxal astronomie du ko saxal tàmbalik weer moom bët koy gis suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi waxu li ru'yati saxoode de wala li ru'yati kaneen weer dañ koy gis ak bët mënoo ko nga matal fanweer loolu mooy li charia jàngale waaye gis-gisu appareil yi sax charia da koo dàq saxal weer ci appareil déedéet astronome li mu doon jàngale bi mu koy jàngale boobu appareil yi amagul mooy lan jant bi weer wi tey luy njëkk a so jant bi weer wi nan la soree jant bi weer wi nan la leere weer wi ñaata minute la am loolu xam-xam ko jàngale astronome loolu rek lañ soxla ci astronome bi mais du moom moo ñu saxalal weer wi kañ lay tàmbale kañ lay jeex weer wu ci nekk bu ñu nee tey la séntu bu njëkk astronome moo ñëw jàngale jant beeg weer wi tey ñaata minute lañu rawante jant bi kañ lay tàmbalee bàyyi weer wi kañ lay juddu ñaata waxtu la am nan la leere lan la ko jant bi njëkk sowe loolu lañ soxla ci astronome waaye du mooy saxal weer wi moom bëtt koy saxal foo mën a dem ci àdduna l'islam ji sunu borom ci sallallahu alayhi wa sallam la ko wàcce mooy alxuraan ju mat sëkk mu ànd ak ay saxaabaam ba lépp mat la ko dale ca moom ba fii ñu toll kenn du indi ci xam-xam fu weer de saxe ci appareil amut du ci ngirum imam Malik du ci ngirum imam Abu Hanifa du ci ngirum imam Malik du ci ngirum imam Ahmad du ci ngirum imam Shafi'i du kenn ci borom ngir yi ku nangu gis-gisu appareil kenn du ko saxloon ci diine joom teg ko ci diine déedéet weer wi ci bët lay saxe astronome bu ñu ko waxee bokkut ak ay appareil nit ñee koy defar ne dañ ciy séentu d'accord appareil mën naa gis lu gis bëtut lu bët du gis waaye du tax weer wi saxu de weer bët a koy gis soo moo li ru'yatihi loolu du gis-gisu appareil waaw gis-gisu bët direct mooy gis weer ñu tàmbali ndax weeru moom daka jekk mi ngi fi fa in quma aleykum la waxoon aw mu waxaat ci beneen waaye fa in kaana doonu xayaabata mooy weer yi musu fee jug mi ngi fi waxtu wu nekk mi ngi fi
ba sallallahu alayhi wasallam di jàngale ne bu niiree wala bu xiinee xam na ne weer waa ngi fi waaye niir woowu ak xiin woowu sax jamono ji amaguñ appareil bu ko mën a bëtt li feeg mi ngi xiin wala mi ngi niir appareil mënut a génne weer wi danañ dem ba jëmmi jamono appareil dana ko mën a génne mooy daal moo lay wax ne ku naan day sukkandiku weer wi ci appareil xamagul li muy wax fii ñu toog boo toppee internet bi mën ngaa génne weer wi ci sa appareil jamono bu nekk bu dee ci net bi te Arabie Saoudite ni ñuy séntu weer mooy dañoo am ay télescope am ay miqrab am CCD caméra mooy bi dàqa photo jaww ji dañ koy branché day am satellite dañ koy branché ci ay ordinateur branché ko ci satellite yi topp net bi def ko mu xam automatique lay nekk mooy régler boppam dàq jaww ji lem ko ba génn weer wi bu ko jëlee ba noppi fi image boobu da koy raxas téeméeri yoon moo tax dañuy wax ne mooy technique bi gën a kawe ci photo ci jamono ju ñu toll 2025 Arabie Saoudite am na ko Irak am na ko ñeneen am nañ ko waaye appareil boobu sax démb daa mënta gis weer wi waaw démb mënta gis weer wi ndax weer wi moom ku ci am image tey nga ko am ku ko am appareil bi tey la ko door a mën a foto tey moo tax démb kenn génnewul image bi ñu leen laajee fi ñu doon séentoo weer wi muy fukki séentukaay ak ñeent ci Arabie Saoudite kenn génnewul image kon kii nekk Sénégal di joxe information naan Arabie Saoudite gis nañ weer daa war a wax ni ñu ko gisee ndax nit ñu bari xamuñ boo nee Arabie Saoudite gis nañ yaakaar ne ñu taxaw te séentu weer wi gis ko déedéet bu dee ñi def déclaration ci France ñoom seen déclaration dañ caa bind ne weer wi tey kenn mënu ko gis ak bët waaye ñoom xisaab bi yan ci lañu kori waaw ci astronome lañ kori ñoom bu ngeen xoolee communiqué bi yëpp bind nañ ko ci kaw ne weer wi moom tey France mënuñu ko gis ak bët waaye nag ñoom suba lañu wori loolu dafa leer waaye nekk Sénégal rek ne Arabie Saoudite gis na weer te xamoo Arabie Saoudite ni mu gisee weer Arabie Saoudite moom condition yi mi gisee weer mooy bu même mahkamal xoliya cour pénal buy joxe cour suprême buy joxe virgule wala ndigalu seen danaan nañ ko séentu ko gis weer wi ak bët wax ñu ku ko gis ak machine télescope wala CCD caméra wax ñu waaw Arabie Saoudite moom nangu na gis-gisu appareil waaye nag tegu ko ci diine moom du diine loolu moom du diine gis appareil moom du diine weer yi moom mënut a tàmbali bu dee ci loolu moom ndax bu fekkente ne dañoo bëgg ndax loolu moom la yàlla tere woon naka jekk bu yàgg ba yahuud yi biñ fi nekkee amaguñ yëfari màkka yi amaguñ ay machine booba technique bi am yëpp amagutoon dañ daan wàññal weer yi seen bopp di ko yokk ka wàññi di araamal ci wii weer di daganal ci weer ak yokk ka wàññi yàlla ñëw ne leen inna xiddata soora inda isna asara saran fi kitaabillah yama xala samawat minna arbaatu xurum zalika diinul qayyim falaa tasma fi anfusikum xaatulu muslimin kaafatan kama yuxaatilukum kaafatan waxlamu anna Allaha ma'al muttaqiin waaye lam ca teg mu gën a garaaw mooy innama nasiyu siyaadatun fil kufri yadullu bihi si kufri yuhilluuna aaman wa yuharrimuuna aaman li yuwaati'u hiddata maa harrama Allah ila axiril aaya innama nasiyu siyaadatun fil kufri ndax boobu suñu masaan am juróom-ñeenti at dañuy am juróom-ñaari weer yu toftalu yàlla neen loolu bokku ci weer yi fukki weer ak ñaar la day am fu mu tàmbalee am fu mu ñam loola nag alxuraan doon tere addu bi ñu bari tey ñu ngi koy jëfandikoo ki ci jiitu mooy mamlakatu Arabie Saoudite ak lenn ci réewi naar yi mooy jël appareil te ko fi léegi nag bu ñu bëggee ku naan l'islam mën naa sukkandiku ci appareil saxal weer yow jàngagoo ndax fukki weer ak ñaar a am juróom benn weer 29 juróom benn weer 30 muy 354 jours suñ doxee ñeenti at mu dolli ko ab bis muy 355 jours bu ñu bëggee sukkandiku ci machine yooyu jàppal ne juróom-ñeenti weer yépp appareil yi mën nañ koo gis ndax daanaka at mi yëpp boo ko seetee ñaari weer ngeen ngaa barilee ñett la jant bi njëkk soow weer wi léeg-léeg ñaari at mi yëpp ñaari weer la ci jant bi njëkk soow weer wi léeg-léeg ñetti weer jàppal ne kon juróom-ñeenti weer yi moom machine war na koo mën a gis te buñ demee ba ci kanam ba appareil yi gën a dox technique gën a dox technologie gën a dox mën nañu dem ba fukki weer yëpp ak fukki weer ak benn yi appareil di ko gis ndax sans départ rek appareil yi ay jamono amutoon waaw dañuy dem ba liggéey appareil yoo xam ne ndax weer yi mi ngi ci jaww ji fu weer yi nekk mën na koo génne léegi nag bu fekkente ne dañoo bëgg sukkandiku ci appareil yooyu pour saxal aw weer at mi dootul mat te loolu baakoon asamso wala xam ne bon semaine day dàqu ndax juróom-ñeent fii ma toll nii di wax juróom-ñetti weer yëpp ba juróom-ñeent appareil yi mën nañ koo gis ci at mi te juróom-ñeenti weer yi bu fekkee appareil dañ koo gis nga xam ne 29 lay doon ko su boobaa kon ñetti weer da ngay am 30 soo boolee loolu
350 jours ba 350 jours ngay am at mi day manqué ñetti bis bu dee ñuy wax naan l'islam nañu sukkandiku ci gis ko appareil pour tàmbali weer ñooñu jànguñ dañoo jàngut te itam xamuñu luy xam-xam xamuñu tamit luy ar ru'yatul falakiya xamuñ gis-gisu astronome dafa sensible waaw ndax bu dee ci côté astronome moom ci calcul boobu rek saa bu jant bi njëkkee soo weer wi rek moom tàmbali na waaye nag ci li doomu aadama mën a sukkandiku ci kaw suuf si ak bët moom mënta nekk salaay salaam bi muy jàngale moo gën a xam ne moom xamoon na ne weer waa ngi fi du fi jóge ba mukk ilaa yawmi diini weer yi mi ngi fi tout le temps mi ngi fi aw niiru wala aw xiin niir woowu ak xiin woowu jamono ji amagul machine bu ko mën a weesu ba indi weer yi waaye daañu dem ba jëmi jamono machine mën koo génne ndax bu amul niir amul xiin sax weer yi am na nu muy sese jant bi bët du ko mën a gis waaye machine mën naa ñëw gis ko kon gis-gisu machine moom ku ci bëgg a sukkandiku ci wàllu séntu weer sa at mi day manqué ñetti fan ba ñeenti fan te loolu mooy li yàlla tere woon innamaa nasiyu ziyaadatun fil kufr waaw nii rek la tëdde léegi nag Arabie Saoudite Qatar Bahreïn nu mu tuddati yooyu mooy réew yi jàpp ñu wari tey maanaam juróom-ñeenti réew yooyu Palestine ci la bokk Yemen ci la bokk ñooñu wari ñëpp xaalibiitul muslimin jumhurul muslimin maanaam majorité musulman bi yëpp suba la ñu wari muy altine ndax réew yi wari yi ne ñoo wari tey ñëpp boo leen dajalee Indonésie ak Bangladesh ñoo leen ëpp te ñoom suba la ñuy wari kon ku naan li wari tey ëpp mooy xamoo adduna ni mu tëddi xamoo sax limum jullit ñi nuñ toll parce que ñun limum jullit ñi àgg na 2 milliards et quelque soo wàññee réew Arabie Saoudite fanweeri million ak juróom jàpp juróom benn Qatar matul 3 millions Yemen fanweeri million daanaka Palestine fanweeri million daanaka moom tamit maanaam Bahreïn waxaale wu ma ko soo boolee réew yooyu yëpp du tax lim ñu wari tey du tax ñu àgg 300 maanaam 300 ba 400 et quelques millions kon mësatu koo wax moom xamoo li xew ndax Indonésie mat nañu 246 millions yu teg Bangladesh 146 millions yu teg Inde la fa nekk ci ay muslim 200 yu teg ci ay millions Chine waxi noppi te ñoo ñëpp suba la ñu wari muy altine kon liy wari suba boo ko doon seet lu mu gàtt-gàtt dana jege 1 milliard 700 millions personnes waaw te danaa indi liste bi yëpp nag ngeen gis ko kon kuy def déclaration di wax naan weeri feeñ réew sàngam na nga xam na nga fay feeñe bu dee Mali ñoom duñu séntu weer am na nag ku leen nekkal Sénégal gii nga xam ne moom depuis longtemps weer yi doon am jafe-jafe Sénégal yëpp moom moo ko fi doon def bàyyi woon ab diggante nag waaye dellusiwaat na ci ñaari at yi diggante daaw ak ren dafa dellusiwaat mais demoon nañ ba jàpp ko ba mu bakku waaye lu ko jiitu 91 ba fii ñu ba presque 2011 moom moo fi doon ne di la jël weeri Sénégalais yi mooy bëgg jël Sénégal yëpp tënk leen ci Mali parce que moom Mali la fi nekkal te Sénégal gi la nekk bët bu set mooy def jaxas yi ngeen di dégg biñ ko fi comprendre ba nar a toj ab dilam nag ci la bàyyi woon waaye ñaari at yi dafa dellusiwaat ngir bëgg la Sénégal gépp sukkandiku ci gis-gisu Mali Sénégal bu mënta gis weer amul benn réew ci àdduna bu mën a gis weer wi fudul Amérique Sénégal ndax bu dee Mali ñoom daanaka ñoom démb avant 10 heures fekk na ñoom ñu rey seeni nag ba séddale seen yàpp nga xam ne ñoom par force dañu wari loolu nag population ba ñoo jiital ñëpp imaam yi xam nañ ne buñ wariwu tamit nit ñi dañu wari ndax ku xëy rey seen ak séddale saw yàpp moom par force da ngay wari suba Côte d'Ivoire ci loolu lañu sukkandiku Côte d'Ivoire ñoom bañ na ko benn dëkk lañu am bu ñu gisee weer wi moo tax chrétien sax da leen tooñ naan xanaa yéen seen dëkk boobu moom weer yi moom xanaa foofu la ne benn dëkk boo xam ne ci Côte d'Ivoire gépp foofu la weer wi génn at mu ne ñu nekk Côte d'Ivoire nañ dem gëstu ko at mépp foofu lay génn ba ñoom dañ koy kaañoonte ci loolu léegi bu dee Mali moom nit bu génnoon ca baaru sàngara ba sax ànd ak jigéen def la muy def yëpp bu nee gis naa weer sax dañ koy gëm ñoom génn ci baar bi nga xam ne ci baar bi la génn ñu doo gis bu nee gis naa weer dañ koy gëm Mali moom ni mun ci ay diine ak yooyu pour mu leer
nekkul ci qaida sharia bu leen di tënk nu leen neex la ñuy def réew yi ñag yi moom lu leen neex la ñuy def Niger yépp a ci am kenn ku ci gis weer amut xanaa ñu def leen soob kon sénégalais yi ku leen di jox information da nga war a wax lu leer lu tege weer yi moom ku ci kenn waru ci werante lu dul da ngay toog nga def démentir nañ la laaj weer yi nan lay doxe yow xamoo weer yi nan lay doxe xamoo fan lay tàmbalee xamoo fan lay yam xamoo ban réew lay jaar xamoo nan la leere xamoo nan la ko jant bi njëkk a sowe xamoo ñaata minute la am ba noppi bëgg na ci aw weer bi ci gën a reelu nag mooy weeru koor ak kori rek nag am na ñoo xam ne weeru koor ak kori képp ngeen dégg seen baat ci réew mi leneen nit ñi ñoo war a am seen fulaak fayda gis nga jamono ji ñu toll képp ku am doom njaboot nanga ko jàngal yar ko yee ko ci àdduna situation bi nii muy doxee nii ak àdduna fi mu toll ku ci jàngalul sa doom yar ko yee ko ci àdduna musiba dikk na waaw man loolu laa gis jamono ji ndax ay nit ku ñemee ku toll ni yàlla nga dëkk ko bàkk ko waril woo yow nga wari te war ko di jotuwut wariloo ay nit te war a jotuwut ginnaaw nit ñi dem nañ ba àggalu ñemee loolu toll noonu te tegul ci xam-xam tegul ci dara lu dul rek damaa bëgg a fis lu dul rek maam xajate ko nit ñi damaa neex wala sama ànd ak nit ñi du ma feeñ lu dul rek ñama gëm ca naar yi du sol tubéy nga xam ne dama leen gëm ñoom suba la ñuy war a ma ànd ak ñoom rek lu dul loolu nga nangoo wari ay nit kon àdduna àgg na ci situation bu critique boo xam ne koye boo nga yar sa njaboot jàngal leen te yee leen ci àddina foofu lañ jëm ku ko defu danga ko rëccu ndax sa njaboot dana dugg ci guuta gii nga xam ne moom moo ne ci àdduna bi lëndëm la goo xamee ne ñu bari lapp nañ ci nit dafay dund xam-xam dox ci xam-xam lépp lu mu def mu tege ci njàngale mi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu leer la doon jàngale Seydina Omar dafa waxoon ne sallallahu alayhi wa sallam dafee nekkoon Jibril di ñëw ci moom alxuraan di wàcc léegi sallallahu alayhi wa sallam nekkatu fi alxuraan mat na Jibril inditu comme mission lu fa waay wax dañ koy natt barawaane ko naan diw nee na gis na weer te diw moomu xalaatu koo dénk ab junni wóoluwu ko ci doomam wóoluwu ko ci soxnaam wóoluwu ko ci al wóoluwu ko ci dara wóoluwu ko sax ci tuba ju mi sol ba noppi di ko wóolu ci diini ci loolu est-ce que mën na nangu léegi ma dellusi ci Sénégal bu mënta gis weer loolu tamit maa ngi ñaan nit ñi ñu def ci ay liggéey amul benn dëkk bu féete Sénégal penk bu mën a gis weer Sénégal bu gisul weer benn réew ci àddina bu dul Amérique mënoo gis weer wi loolu moom day leer Sénégal bu gisul weer parce que moom dafa nekk ci xur pays la boo xam ne fi mu placé wu boo jógee Sénégal réew moo dem da ngay yëg tund ndax moom moo mujj ci géej gi fii ci côté Atlantique bi ci sow bi Sénégal fi mujj lim dugg ci ndox mi Dakar Maroc dugg ko ci ndox mi Espagne dugg ko ci ndox mi yeneen réew mooy ay Guinée Bissau Guinée Conakry dugguñ ko ci ndox mi li Sénégal dugg ci ndox mi Dakar dafa def cap rëppeelu ci ndox mi fi lañ dàq gise weer yi su ko Sénégal mënta gis benn réew ci àddina bu ko féete ni mënu koo gis du bu ko féete ndeyjoor du bu ko féete càmmoñ bu ko féete penku bépp réew buy séntu weer loo am ci weer wi ci xam-xam ne bët mën na koo gis Sénégal dana am ñettam fii la weer wi ak jant bi buñ tërsee Sénégal buñ xasee wàcc ba minuit dañuy yéeg tund dem Amérique donc lañuy demaat amul fu ñuy demaat ci àdduna bi moo tax boo jógee Sénégal di dem Amérique da nga yéeg montagne boo defee 6 heures de temps maanaam bu fekkoon avion da ko daw 6 heures de temps boo ñëw 5 heures de temps koy daw moo tax jógee Amérique ñëw Sénégal moo gën a yomb moo gën a moyen ci heure nga jógee Sénégal dem Amérique dafa yéeg dafa montagne dafa dem ci kaw te nekkul loo xam dafa nekk direct sowu Sénégal da koo càmmooñu maanaam da ko koñu ba noppi yéeg montagne weer bu jógee ci àdduna bu wër ñëw ba ñu wàcc Sénégal mook jant bi suñ fa wàccee ba minuit dañuy yéeg dem fenk Amérique amul fu ñuy jaaraat moo tax bu ko Sénégal mënta gis te Sénégal mënta sukkandiku gis-gisu Amérique ba tey foofu tamit beneen mbir la même bu Sénégal mënta gisee bu ko Amérique gisee Sénégal taxul mën ci ndax bu ci sukkandikoo ay weeram day lëj bu ñëwee ba ci kanam mais bu dul loolu réew yi des yëpp bu ñu sukkandikoo ci gis-gisu Sénégal dañuy dem kon weer wi Sénégal rek la mën a réparé wu waaw àdduna bépp bu ñu sukkandikoo ci mooy bu mu ne gis-gis Sénégal mooy li ci xam-xam jàngale bu nee tey kat tey la séntu bu njëkk jant bi dañu xool li xam-xam jàngale mooy naka la bët di gisee weer yow koo xam ne booy seetaan télé képp mbind yooyu mënoo koo gis ndax sa bët yi day fulu yenn image yi mënoo koo xool boo xoolee ci écran yi sa bët jooy
lu la sori 1 kilomètre sa bët mënu koo gis waaye léegi naka lu la sori loo xam ne 400 kilomètres maanaam 400 000 kilomètres wala 300 et quelques mille kilomètres ba noppi amul leeraay bu ndax bët pour mu mën a gis dara bët appareil la gisukaay la am la muy gis te la aju waaye bët moom amul benn couleur dañ ko liggéey ba mu nekk appareil boo xam ne mën naa capter couleur yëpp mu nekk leer goo xam ne mën naa jël couleur yëpp la muy gis couleur ba mu mën a ba mu mel rek lay gis mais bët ay couleur néew ci gisukaay ci nekk ruya la am la muy gis bu weexee bu xonqee bu ñuulee bu wertee bu soonee appareil bi ci lay tamponné bët bi gis ko waaye bët mënta gis lu amul image mënta gis lu amul image mënta gis lu amul leeraay lu dul dafa àgg ci yenn degré yi balaa nga bët mën a gis genn leeraay day fekk leeraay gi day am degré bu muy àgg su àggut ci yenn degré yi bët du ko mën a gis léegi bu fekkee Sénégal mënta gis weer wi amul benn réew ci àdduna bu ko mën a gis bu dul Amérique ci yenn moment yi ci yenn période yi waaw kon jëlee naa Mali jëlee naa Côte d'Ivoire jëlee naa faneen léegi nag weer pour bët mën koo gis dafay fekk ne bi mu wëree ñaar fukki biddiw ak juróom-ñett yooyu ma doon lim sànq tàmbalee ko ca asartayni al butaynu ca asuraya al dabaraan al xaqaxatu al xanaxatu et cetera ba àgg ci saw la nga xam ne moo arisaaw bi mujj muy ñaar fukki juróom-ñett yi day sës ci jant bi direct nga xam ne bët du ko mën a gis ñaar fukki juróom-ñett yooyu suñu yendoo loolu ba ngoon jot jëm guddi ñaar fukki juróom-ñeent weer wi daa war a judd bu fekkente dafa teel a judd nag mooy war a bu ñu demee ba ci ñaar fukki juróom-ñeent bu ñu koy séentu fekk weer wi ba mu juddoo ak fi ñu koy séentoo am na ñaar fukki waxtu ak ñaar wala lu ko ëpp wala am na ñaar fukki waxtu loolu benn point la ci pour bët mën koo gis ñaareel bi na fekk na espace bi weer wi nekk ak li jant bi nekk li ñu sorwante ñoom ñaar pour bët mën koo gis day fekk mu mat 7 degré bépp weer woo xam ne soriwoo jant bi lu mat 7 degré bët mënu koo gis ci àddina loolu tamit dafa war a leer te démb nag réewi naar yépp diggante jant beeg weer wi 1 degré 2 degré la waaw bu dee Sénégal 3 degré jàpp 4 waaw 3 degré jàpp 4 nga xam ne machine sax mënu koo gis ba bët di koo gis loo xam ne moo jant bi 3 degré la ay nit taxaw Sénégal na gis nañ ko ci loo xam ne mënoo gis télé seetaan télé bu leer sax mënoo waaw loolu la sori 1 kilomètre mënoo koo gis loo xam ne sore na la 384 000 kilomètres diggante ba jant bi di 3 degré ñu ne nan la weer wi leere ñu ne la weer wi kat leeraayam démb 0,2 la daanaka bu dee suñu réew mi fii du ko sori yow nga ne gis nga ko foo koy gisee pour bët mën a gis weer wi dafay fekk na diggante weer wi jant bi mat na 7 degré diggante fi ko jant bi bàyyi ak fi ñu koy séentoo mat na ñaar fukki waxtu daanaka ginnaaw sowu jant bi weer wi am na lu ëpp 30 maanaam 35 minutes ci li gën a wér ci xam-xam donte dafa am ñu wax 30 yooyu yëpp démb amul ndax dafa dàqu ñu gis ko Sénégal bi mu dàqoo ñu gis ko Sénégal nag la dàqu ñu gis ko ci àdduna bi tout Amérique moom démb kenn gis ko weer murid yi defañ fa liggéey bu rëy murid yi nekk Amérique démb gox yëpp taxaw nañ fa ay nit ñu wóor ñu séentu weer ci nañ ko mane te taxul ñu gis ko Amérique démb te moo ne démb day ci al muhitul haadi yi waaw mooy océan Pacifique bi lañ wax ne foofa ku yor yenn appareil bu ñu fa nekkoon mën nañ koo gis démb jàdd loolu rek mënoo nekk te néewu fa murid yi nekk Amérique démb def nañ fa lu am solo mooy daje nañu wut ay nit yu wóor gox yëpp ñu séentu fa weer yi kem nañ ko daan séentoo waaye taxul ñu gis ko lii la léegi nag weer wi situation bi xam-xam maye bët mën koo gis ak situation bi xam-xam maye pour appareil mën koo gis nii la tëddee benn bi mooy saa bu weeru jant ak jant bi dajee ci benn ligne diggante bi ko jant bi di bàyyee ak fi ñu koy séentoo li ci gën a wér mooy na fekk na mat na lu mu néew fukki waxtu ak juróom-ñett jëm ñaar fukki waxtu ba ñaar fukki waxtu ak ñaar li ko jant bi sowee lu mu gàtt-gàtt li ci gën a wér na mat 35 minutes 35 minutes bu dee bët yu baax yi 30 minutes
beneen bi ci topp mooy na fekk na weer lu mu gàtt na am ci leeraay lu mu bon 0,90 jëm 1%. lii beneen bi si mooy diggante jant beeg weer bis bi ñu koy séntu na fekk mu mat 7 degré. lii la xam-xam jàngale ci lu bët mën a gis, bu ko mënut bët mënu koo gis. léegi ci appareil naka la mooy appareil ne fekk na lu mu gàtt jant bi njëkk naa sooy maanaam fi weeru juddoo fi mu daje jant beeg weer fi ñu daje ba fi ñu teqal ko mat na 15 heures de temps. weer wi lu mu gàtt na am ginnaaw soowu jant bi lu mat 20 minutes. beneen bi mooy na weer wi lu mu gàtt ci leeraay na am seru maanaam lu mu gàtt diggante weeru jant bi nañu sorante lu mat 6 degré maanaam na mat 6 degré. bu dee loolu la ñu wax ne machine mën na koo gis, ñu ne bu ko yéesee nag machine mënu koo gis. kon yii mooy sart yi xam-xam jàngale foo mën a dem ci àddina. léegi sart yi ne bu dàqoo Sénégal kenn ci àdduna mënu koo gis. lu ci am réew am nag Sénégal am na ñettam. waaw saa bu nettali séentu bu njëkk ñu jël réewi arab ñu ne tey kat réewi arab yi jant baag weer wi jant bi dana njëkk a sowe weer wi 17 minutes boo ko indee Sénégal 25 minutes la ko jant bi njëkk a sowe. bu fekkee weer wi dafa am ci Arabie Saoudi wala ci réewi naar yi ci leeraay maanaam 0,80 ci misaal boo ñëwee Sénégal day mat 1% ci leeraay. bu fekkente ne jant bi ak weer wi li ñu sorante ci ay degré bu dee ci réewi naar yi ñu ne kat 5 degré la boo ñëwee Sénégal dangay fekk mu mat 10 degré. kon moo tax bu ko Sénégal mënta gis moom benn réew ci àddina bu koy gis amul bu féete penku. Sénégal ci moom rek moo ne ci xuru àdduna bi nga xam ne soo yëgee dem Amérique soo yëgee dem ci réew yi ci des nga wàcc. waaw amul faneen parce que réew yëpp ko féete penku. Amérique ko féete sowu moo ko féete ci koñu sowu bi. bu ñuy jàng géographiyatul xadima mooy géographique bu yàgg ba sax foofu am na ay problème yu fi am mooy dañu gis ne sowu Sénégal boo weesoo Cap-Vert maanaam fii ci 570 kilomètres à Dakar nga xam ne fële ngelaw yu bari di tàmbalee di jaar ci géej gi dem di yàq Amérique ak yeneen réew yi ñun mënuñuy jox sedd nga xam ne du def retour ndax bu fi tàmbalee du am doole dañuy bàyyee lu xaw a sedd mais buy avancé day renforcer wu doole ba dugg Amérique yi yàqu ko wala mu dugg Europe yi yàqu ko wala mu dugg feneen yàqu ko. mi ngi tàmbalee ci géeju Sénégal fii ci Atlantique bi océan Atlantique à 570 kilomètres foofu lay tàmbalee rasul axdar ngelaw loo digg mu yàq ci àdduna lu bari foofu lay tàmbalee bu fekkee dafa bàyyi ko ci océan Atlantique bi te ci foofu lay bàyyi ko. soo fi bàyyi ko nga xam ne benn réew féetegul Sénégal noonu Amérique nga jëm da nga yéeg montagne nga dem Amérique dafa ne ca kaw te ligne bi weer wi jaar ak jant bi Sénégal ak Amérique ñoo ko bokk. moo tax dañuy wax ne Sénégal ak Amérique ñooy réew yi gën a mën a gis weer ci àddina amul beneen réew. kon Sénégal nan la fi bàyyee loolu ba noppi loolu nag suñu responsabilité yi war nañ koo jël bu baax jàngat ko te sukkandiku ci. doo nekk ci réew moo xam ne mooy mi gën a neex a gisee weer nga bàyyi ko di topp ñeneen wala ay nit na fi di tappale loolu dañ ci war a jël ay responsabilité ferme. Sénégal ak Amérique ñooy réew yi gën a neex a gisee weer ci àddina. ñooy réew yi jant beeg weer wi di mujj jant bi bu xëyee fële ca New-Zealand ndax suñu digganteeg moom fukki waxtu ak ñett la di ñëw jaar Siin jaar Inde ba agsi ci réewi arab yi jaar Saoudi jaar Yemen jaar fii ba agsi Mali ñëw Sénégal day romb mboolem réew yëpp door a ñëw Sénégal buy agsi Sénégal fekk na romb na réew yëpp. Amérique doo nga ko dese day rëppeelu Sénégal ci Ndakaaru bu rëppeeloo Ndakaaru door a jëlaat ligne bi nag à minuit jëm Dakar jëm Amérique amul faneen. weer yi tamit la même chose jant bi noonu kon da ngay gis ne Sénégal moom moo nekk ci diggante bi réew yépp ko féete nii Amérique doo nga ko féete nii ci sow bi ci koñ bi. loolu kay bu xasee am lu fi nekkati ci coow ñun nan lañ mën a am position bu toll nii ci weer yi ba noppi nag naan ñiy déglu beneen réew. Sénégal bu gisul weer fan la mën a jaar ba gis weer wi ndax réew yëpp bu ñu séntu weer wi ci àddina réew yëpp bu dul Amérique bu ñu séntu weer wi rek fekk na weer wi mi ngi ci jawi Sénégal. benn réew ci àdduna mënoo séntu weer wi te fekk na weer wi agsi wut jawi Sénégal réew bu koy mën a séntu fekk na weer wi mi ngi jawi Sénégal.
ndax Imaaraat suñu diggante moom 4 heures de temps la Arabie Saoudite suñu diggante moom 3 heures de temps la ñoom saa bu ñu koy séentu ñun ñu ngi 3 heures weer waa ngi fii weer waa ngi tiim géej gi kon bu ko Sénégal mënta gis moom waxuma Mali waxuma Côte d'Ivoire waxuma Niger Mauritanie ñëpp a ci yam ndax Mauritanie li mu dugg ci ndox mi Espagne li mu dugg ci ndox mi îles Canaries ak boo ko traversé di ñëw jóge ci côté càmmoñ gi ba ngay agsi ñëw Mauritanie traversé ko ñëw Dakar mu ne dugg moo ëpp lu mu dugg ci ndox mi soo jógee nii côté Saloum mooy côté sud gi di ñëw nga jaar ci mboolem Guinée Conakry Guinée équatoriale xeet réew yooyu yëpp ba Gambie boo ñëwee da ngay gis ne Sénégal lim dugg ci ndox mi benn réew fekk ko ci waaw îles Canaries bi ñu jàpp ne moo gën a jege weer wi sax nga xam ne dañ fay dem di jël weer wi sax Dakar ko gën a dugg ci ndox mi Dakar lim repéré ci ndox mi benn réew fekk ko ci benn réew ci àddina lim ci repéru boo fi bàyyi ko nag léegi nag weer wi buy jóge ak bu nee judd na day fekk moom Nouvelle-Zélande fa la weer yu njëkk a juddoo ci àddina bu ñu weer yi taxaw waa jant bi day fekk waa Nouvelle-Zélande ñoom nekk ci seen guddi moo tax ñoom duñ ko mën a gis su bàyyi ko Nouvelle-Zélande nga xam ne ñoom weer yu judd na foofa masalan Nouvelle-Zélande ñoom bu ñu nekkee ci seen suba nga xam ñoom ñu ci seen suba ñun dafay fekk ne ñu ngi ci suñ ngoon duggagun suba maanaam bu jant bi fenk fii Sénégal fekk na sonn ca Nouvelle-Zélande bu yàgg maanaam 5 heures 17 heures ci ngoon fii ci Sénégal fekk na jant bi sonn ca Nouvelle-Zélande moom ñoom dugg nañ ci seen bisub suba waaw nii rek la tëdde léegi nag bu jant bi fenk fii Sénégal fekk na jant bi ñu ngi toll ci digg Yemen ñu suñ digganteeg digg Inde suñ digganteeg Inde ak Chine parce que juróom-ñetti waxtu la su jant bi fenk fii Sénégal nga gis ko ak bët xamal ne ma nga ca digg Inde buy toll fii ci midi ci Sénégal ma nga ca sowub Inde sona ca Inde moo tax suñu jant bi ñun bu sowoo fii Sénégal maanaam saa bu tolloo fii ci digg bëccëg nga xam ne léegi fenk na fii ma nga ca digg Inde agsi na fii ci digg bëgg ma nga ca so ca Inde Amérique ña ngay xëy suba ci misaal saa bu nekkee ci une heure rek ci midi rek Amérique ñoom ña ngay door a yeewu saa bu soowee fii Amérique ma nga toll ci digg bëccëgam nii rek la tëdde waaw nii rek la tëdde parce que suñu diggante ak Amérique ça dépend ci dëkk bu nekk day toll ci juróomi waxtu ñii juróom benn waxtu moom tamit yemul fenn parce que am biir Amérique rek am na ñetti heures yu wuute parce que sorwaaye seen capital seen dëkk yi moo ko waral nii rek la weeru tëdde moo tax ñu ne la Sénégal ak Amérique ñooy réew yu dàq gis weer ci àddina su fi weer mënta génne ci xam-xam amul benn réew bu mën a gis weeru ci àddina kon bu ñu bëggee weer yu àdduna bi noppalu ci mooy dañ koy tënk ci gis-gisu Sénégal saa bu ñu ko ci tënkee coowul weer jeex ci àdduna te loolu duñ ko def te ginnaaw duñ ko def nag mooy coowul weer du fi jóge nan la nit nekk Sénégal li nga am ci weer wi kenn amu ko li nga am ci jant bi kenn amu ko nga naan Mali ak Côte d'Ivoire ak Niger ak Arabie Saoudite ak di tudd yeneen réew loolu naka la mën a nekk nii la tëdd parce que li ëpp coowul weer du yàqul ci diine ji dara defuru ci dara ndax naka jekk fi la ko saxaaba yi bàyyi waaye bi ñu demee nag ba ay parparloo dugg ci ak ay konti xaalis ak ay asak ay maa fi nekkal association bu nekk Mali maa fi nekkal waa Niger ñi naan maa fi nekkal Arabie Saoudite nga xam ne day mel daal saa sam def ne soo moo li ru'yati Mali wala li ru'yati Saxoode wala li ru'yati nangam mel ni Sénégal ñun dañoo mut ay bët léegi daal naar yi doo nga ñoomi bët wala waa Mali rek ñoo ko wala Côte d'Ivoire Sénégal dañoo muti bët naar yi seen bët yu naqari yi te Imaaraat ñoom bu ëpp bu ñu séntu weer wala Arabie Saoudite gox yi ñu ko gën a mën a gisee mooy dañ yónnee ci océan yi ak ci montagne yu njoole ñun nag ajigu Sénégal bu ñu taxawaloon commission internationale boo xam ne ñëpp di séntoo ñu koy séntoo Dakar dañuy gis weer yi yu ci ëpp dañ ko gis weer du doon dara waaw saa bu ko jant bi njëkkee sooy lu may xam-xam man koo gis saa bu weeru amee lu may ci bët mën koo gis ci leeraay saa bu weeru soree jant bi lu bët mën koo gis bu ko Sénégal séntoo dañ koy gis nii rek la tëddee man weer wi dama koy topp di ko gëstu lee mu mat fanweeri at waxuma la jàng ko ci ay téere weer yi amul genn guddi gu mu ko topp
amul benn bëccëg gu ma ko du topp ci àddina amul benn séntu bu ma ko du séntu man weer yi yëpp la may séntu 97 ba fii ma toog di wax ak yéen ñaari weer laa mës a séntu muy 2013 ma waxaat ko loolu kenn engagé wu ma ci sama décision bopp la boo xam ne man la neex ma di ko def ndax loo bëgg xam dara dañ ci sonn 97 ba léegi ñaari weer laa séntu wut ci weer waxuma la ñàkk séntu weer ñaari weer yooyu waaye bu weesoo séntu gi mooy man bët bu set damay topp weer wi guddi gu jot danaa ko topp ay yoon danaa ko topp ci guddi gi buy door a fenk danaa ko topp tey 10 22 heures bala maa tëdd danaa ko saytu su ma tëddee ba noppi danaa jugaat saytu ko ci guddi gi ay yoon bëccëg gi danaa ko saytu loolu moom tout le temps la boole ko nag commission bu ci wax ci àddina danaa topp la ngay wax di ko déglu di ko natt ba xam wér naa wérul commission yëpp waxuma Sénégal de commission yi ci réew yëpp ci réewi naar yëpp damay topp seen commission yi boroom xam-xam yi ci wax yëpp dama leen di topp parce que nag mbir moom soo ko bëggee maîtriser danga cay def temps bu ko war waaw kon weer yi danga koy jàng boo ko jàngee danga koy topp mooy bu lam rek ci théorie danga koy pratiquer man weer yi guddi gi ak bëccëg li ma koy observer ëpp na fanweeri yoon ci guddi ak bëccëg gu nekk waxuma nag ci séntu googu ñàkk séntu waxuma weeru jot ñaar ko juróom-ñett nga dem séntu ko de wala fanweeri fan nga dem séntu waaye bis bu nekk guddi gu jot ak bëccëg gu nekk danaa observer weer yi lu ëpp fanweeri yoon lu ëpp diirum ñaar ko juróom yi lu ëpp diirub l'an 2000 ba fii ñu toog guddi ak bëccëg gu ne danaa topp weer yi lu ëpp fanweeri yoon léegi sax laay nelaw ay guddi mais bu njëkk man daw ma nelaw guddi yëpp dama daan topp weer guddi yëpp toog naa fi ay at ñeenti at ba juróom yoo xam ne amul ci genn guddi gu ma nelaw guddi yëpp damay fanaane xool bët set ngir topp weer ak biddiw yi ndax bëgg naa ci booba xam-xam soo loolu nag moo tax du ma ci werante kenn ci àdduna ku ko ñemee daal jëlal say responsabilité nga def ay vidéo yu leer def ay compte yu leer waaye làqatu ci ay compte làqatu ci ay turi jàmbur la làqatu ci ay profil moom di commenter rek yooyu du ma ci dugg du ma ci débat kenn ci àddina ku ko man dangay ubbi lu leer nga toog nit ñaa ngi lay dégg nga wax xam-xam def vidéo yu leer nañu te nga assumé ko looy wax nga teg ko ci xam-xam waaye làqatu ci ay profil làqatu ci ay turi jàmbur boolem xeeti xam-xam yépp ñu ko am buñ débat ci yooyu bul débat kenn ku làqatu ci ay profil bul débat kenn koo xam ne ñi mu wut a toog jël ay responsabilité am loolu ku koy def dangay sànk xam-xam Imaam Malik ne woon a wax ak koo xam ne du topp xam-xam loolu doyadal xam-xam la waaw nit boo ñëwee li ngay wax da nga def assumé nga def toog wax lu leer nit ñi dégg waaw lii rek la ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiq di ko sàkku ci yéen tey la séentu bu njëkk fii ci Sénégal ak ci mboolem kuy sukkandiku ci xam-xam ci àdduna bépp tey la séentu bu njëkk tey jii nag la weer yi di feeñ amul baneen waaw ndax mooy li xam-xam jàngale nit nag day topp xam-xam ñi doon def annonce démb naan gis nañ weer wi gis ab dëkk du gis weer nit ay gis weer danga naan diw sàngam ca dëkk sàngam gis na weer ña ko mën a vérifier ko waaye gis nañ weer loolu bu wax danga naan dëkk du gis weer nit a koy gis ñoom dëkk ñu tudd yëpp nangu ñu assumé ci kenn nit da naan gis nañ ko rek dëkk sàngam gis na weer dëkk sàngam du ko gis danga naan ñoom diwoo ko gis tey dëkk yi ñu wax kon yëpp bi ñu ko vérifié wéru dëkk yi annonce Sénégal dañ gis nañ weer yi yëpp bi ñu ko vérifié ñoom nee nañ gisuñ ko ñoom nag at mu ne dañuy wax dëkk bu bees wala ñuy wax koñ bu bees wala ñuy wax quartier bu bees noonu moom loolu mooy seen mbir waaw weeru koor yi war a tàmbali suba ndax ñetti weer ñoo des ci at mi muy weeru koor yi digg tabaski ñaari weer yi day nekk weer 9 wenn weer bi mooy nekk kaamil moo tax tabaski ren gii di ñëw day am xaajaloo gu metti ndax li koy waral mooy suñu demee ba ñaar fan juróom-ñeent ci weeru sil xeq da ndax weeru koor yi moom suba lay tàmbali ci altine ji su altine del si juróomi yoon mu ñaar fa juróom-ñeent dañuy gis weer wi tàmbali weeru diggu tabaski benn fanu talaata weeru diggu tabaski woowu nag day mat fanweer ci ñun ak képp koo xam ne bët ngay séentoo mais ñu yor appareil moom danañ ko mën a gis ñaar fan ak juróom-ñeent ci weeru diggu tabaski képp ku yor appareil di ko séentoo weer yi ci àddina mën ngaa gis weer wi mais bët moom du ko mën a gis kon réew yi sukkandiku ci bët yépp duñ mën a gis weer yi waaw
kon suñ tàmbali benn fanu talaata ci misaal nii la tëdde nga jël boo ko calculer alhamdulillah voilà suñu demee ba altine 28 avril nga xam ne mooy nekk séntu bu njëkk di ñaar fan juróom-ñeent ci weeru koor yi Sénégal mi sukkandiku ci wàllu gis-gisu bët ak réew yu ko topp ak réew yi sukkandiku ci wàllu gisu bët duñ mën a gis weer wi ak bët. Arabie Saoudite ak réew yu naar yëpp mën nañoo gis weer wi ndax dañ koy séentoo appareil point bi mu nekk dañ koy mën a gis mooy foofu la xuti gi tàmbalee kon Arabie Saoudite moom talaata mooy doon benn fanam talaata le 29 avril mooy doon benn fanam ci weeru diggu tabaski ñun àllarba le 30 avril mooy doon suñu benn fan ci weeru tabaski kon ñun samedi le 7 juin la ñuy tabaski Arabie Saoudite ak réew yu naar yi tabaski la ajjuma la 6 juin loolu wuute bi loolu rek la mooy weer dafay nekk ci point boo xam ne bët du ko mën a gis te su ko bët mënta gis moom duñ ci sukkandiku ci te appareil te réew yi naar yoom comme dañu sukkandiku appareil bu leen neexee mën nañ ko gis nii rek la waaw nii rek la mu des kooru déwén 2026 foofu tamit lu mat a leeral la masalan dañuy dem koorug déwén nga xam ne séntu bu njëkk ba dafay nekk talaata 17 février weer yi na muy tëdde bët du ko mën a gis ci àdduna bi waaye appareil dana ko mën a gis subaa réew yi naar ñoom dañuy sukkandiku ci loolu daal di tàmbali àllarba weeru koor wa 18 février la réew yi naar yëpp ak mboolem ñuy sukkandiku ci appareil mën a tàmbali koor gi 18 février 2026 ñun moom ñi ngi koy tàmbali alxames le 19 février 2026 parce que ñun duñu mën a gis weer wi ak bët ca la 17 ba ca ngoon di la 29 ci barax duñ ko mën a gis kon dañuy teg àllarba muy fanweer ci weeru baraxlu ñu tàmbali alxames la 19 moo tax déwén 2026 ñi njëkk a woor dañuy woor 30 jours ñi mujj a woor dañuy woor 30 jours ndax ñun tamit bu ñu wooree alxames la 19 février ba alxames 19 mars di séntu bu njëkk ñun duñ mën a gis weer wi ak bët ni weer yu tëdd ci Sénégal duñ ko mën a gis ak bët kon dañuy matal fanweer ñun tamit ñi wooroon le 18 février 2026 ca àllarba ja bu àllarba ji desee 18 mars di 29 di seen séntu bu njëkk duñ mën a gis ak weer wi ak bët duñ mën a gis ak weer wi ak appareil dañuy matal fanweer ndax booba foofu li garaaw mooy déwén àllarba 18 mars 2026 weer wi day njëkk soo jant bi foofu moom taytali aggu fi comme weer wi njëkk soo jant bi duñ ko mën a gis kon ñoom ñu njëkkoon war dañuy matal fanweer ñu mujj war dañuy matal fanweer moo tax déwén ak nu mën a xew dañuy woor fanweeri fan ndax bu dee ñuy sukkandiku ci appareil bu ñu tàmbalee le 18 février di àllarba ba le 18 mars 2026 di àllarba weer wi day njëkk soo jant bi duñ ko mën a gis kon dañ cay teg 19 mars wari la 20 mars dañ cay teg 19 mars alxames wari ajuma la 20 mars muy seen 30 jours ñun ñi wooroon 19 février di alxames ba 19 mars 2026 di ñaar fan juróom-ñeent ngoon googee duñ mën a gis weer wi ak bët dañ cay teg ajuma ja di la 20 mars wari samedi la 21 mars nii lay tëdd déwén loolu dama ko waxuma ko na ngir ne ay baatin la wala dara déedéet xam-xam la yàlla moo jàngale calcul ne calcul leen ndax ngeen xam at yi moo si jaala samsa diyaan wal xamara nuuran wa xadaruhu manasila li taxalamu xadada sinina wal xisaaba waaw maa xala lahu zalik illa bil xaq waxaat fa neen ne wa jaxnaa layla wan nahaara ayatayni
fa mahuna ayatan law jana ayatan nahara mubsiratan li tabtaqu fadlan min rabbikum wa li tahlamu da ngeen koy xam lu ji adada sinin wal hisaaba ngir ngeen man koo xam adada sinin wal hisaaba wa kullu shay'in fassalnaahu tafsilan mu daal di jeex tàkk. loolu ci laa ko sukkandiku man damay calcul weer wi damay calcul jant bi sama temps bépp ci laa koy def foo ma fekk maa nga ci duma ci noppal te itam duma ci sonn nag guddig lëm mën naa ko def ci calcul diggante weeru jant bi moo tax duma ci werante kenn de mu nga dangay assumer rek nga génn toog wax lu leer ci xam-xam jël say responsabilité ma door caa mën a wax mais bu dul loolu nit duma ci dégg lu ma ci débat ci télé lu ma ci débat ci internet dara damay ñëw wax li xam-xam wax ku ko man toogal nga jël sa temps nga def ni ma ko defee subaa ñu door caa mën a wax waaye topp ci ay commentaire di tontu ci yooyu du ma ci dugg ku ko fi def dama lay bloqué waaw du ma tontu kuy làqatu ci profil kuy làqatu ci ay compte ku nekk ci ay compte TikTok wala Facebook yi du ma ci dugg yooyu moom man ama jot googu man damay topp weeri guddig lëmm di ko calcul ba jant bi fenk topp bëccëg gu lëmm di calcul jant bi ba jant bi so topp leen ñoom ñaari guddi ak bëccëg def ci sama temps bépp du ma wàññi ko nag di débat ci loolu moom te ku ko defut di séentu weer yi yëpp di ko séentu sama bopp di topp commission yi ci àdduna bi yëpp di topp weeri bët bu set ban réew la xëyee fan la jaar fan la yendu fan la gont fan la fanaan fan la xëyewaati topp jant bi noonu loolu du ma ko def ba noppi nag di topp ci ay commentaire ñiy làqtu ci ay profil ak di topp ay débat yooyu ama jot googu waaw parce que man weer yooyu jant bi dong lay topp di ko lijjanti waxtu wu nekk di ko calcul as-samsu wal xamaru bi xusbaanin xam li ci xam-xam jàngale temps bu toll noonu nag depuis fanweeri at ci loolu nga xam ba may nekk xale ba léegi maa ngi ci du ma ko weccoo nag ci werante ci ay compte moom surtout ñi làqu ci ay profil ak koo mën a doon kooku kenn amul maqaam mi ku ko man daal toogal nit ñi am nañu bët am nañu nopp jàng nañ xam nañ nga wax lu leer waaw man faruma ci ay kuréel faruma ci kenn xam-xam bii jàngale mu ko ngir dara dama ko bëgg yàlla mooy def bind nit adapté ko ci nangam ihmalu fa kullun muyassarun limaa xuliqa lahu ba ma xàmmee ba léegi ci laa nekk ba fii may toog di wax amul guddi amul bëccëg amul ngoon amul suba bu may neenal jant bi baa weer wi baa benn bidiw baa may neenal lenn lu jëm ci géographie baa may neenal lenn lu jëm ci faj ak garab loolu sama dund gépp ki laa ko jeexal te ci laa ko fas li des na ci laa koy def waaw li ma ci def lépp tamit yàlla rek la wutuma ci leneen su ma doon wut dara maar day taali pour waxatuñ ko lu ma ciy jàngale rek yàlla tax moo tax waxtu wane la ma man rek laay def la ma mënul baax waaw weer wi nag moom nii la tëdd ak jant bi nii la tëddee ak jant bi jàng ko topp ko di ko dund xam ko jël ci samay responsabilité yëpp mu jaral ma lépp tamit te nag lu nit di ñàkk ci àddina ak lu tax nga mu jaral mu ñàkk man topp weer weeg jant bi ak xam-xam boobu jaranam lu ko raw waaw moo tax nag lu ci nit di am rek ku ci am benn ma am ci fukk waaw ku ci am benn rek danaa ci am fukk amul nag lu ma ci mënta am waaye jaralu ma ko weer wi la ca nekk wala jant bi tey nuru xam-xam bu nëbbu wala loo xam ne dafa kiimaan man yooyu ba àdduna tukki du ma ko ngaa waaw li may wax yëpp ci weer jant bi tamit xam-xam dong la du baatin du ak may jàng ak sonn képp nag waaye du baatin du dara de weer yi la ma ci xam muy xaw a nuru lu nuru loolu ba àdduna yu tukki dama ko waat dama ko siñeenteeg yàlla nit du ko dégg la nga xam ne tey suñ ko waxoon ñu ne lii kat ndur na baatin wala ñëpp daw wut si ko wala àdduna bépp di ko wër te muy lu ma xam ci weer wala jant bi loolu moom dama ko ŋaa moom ba keroog may faat dama koy faatuwaale li ma ciy wax rek mooy li ci xam-xam jàng la ci saahiri yan waaye la ma ci xam tam doon xam-xam sa nga xam boo ko xoon tey mën naa nuru baatin ci ñenn ñi wala mën naa nuru ak mayu yàlla loolu ak lu mu mën a doon mbindeef mu ne ci kaw suuf jëru ma di ko ŋaa lu ma fi wax rek xam-xam bu mën a tege ci loxo la buñ mën a jàng la buñ mën a xam la du baatin du may dara sonn rek jàng ak sonn dong ak topp nag waaye du leneen maa ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm waaye daal dina xamal ne 97 ba fii ma toog musuma neenal weer wi du jant bi du biddiw yi du suuf suñu dëkk du fenn waxtu ne maa ngi ci téere bu ci wax rek danaa ko lijjanti
ku ci wax ci xam-xam danaa ko lijjanti ak koo mën a doon lépp lay topp. commission adduna bépp dama koy topp ci wàllu weer wi. astronomie yépp ci adduna dama leen di topp. téere yi koy jàngale yépp weer yépp lay séentu su weesoo séentu gi nag weer yépp bis bu nekk danaa xam ban heure la fenk ban heure la so ban réew la njëkk fenk fan la yor yooru fan la yendu fan la digg bëccëgu fan la gont fan la fanaan jant bi noonu ci loolu dalaa ne moo tax nag kenn du ci wax lu dëppoo xam-xam ñu toog ci la seetaan nag nga di ko yàq wala ngay wax leneen lu dëppoo nag kooku fax dañ koy dindi sànni ci àll ba waaw sama temps lépp ci laa ko def dara tamit jëraluma buuse fii di wuti leneen man soxlawuma dem ci télé soxlawuma dem ci rajo soxlawuma dem ci site soxlawuma dem ci menn réew ndax fi ne lu ma bëgg mën naa ko wutal sama bopp fu ma bëgg dem mën naa faa dem waaye dama koo defut waaw ndax nit ñu bari dañuy sàkk loolu ci nga dem ci télé ak rajo man maa ko sàkkuwut man soxlawuma dem ci télé ak rajo ñu battam dañuy bëgg nga génn réew mi di dem ci réew yi ak yu mel noonu loolu tamit maa ko sàkkuwut ndax mën naa koo def ni ñëpp bu dee paas am naa ko xam naa yoon wi ñuy jaar mën naa koo lijjanti luñ ci fay mën naa koo fay waaye maa ko defut waaw réew amul mun réew ci àdduna mu mënta demal saa bopp ndax xaalis dañ ko yóbbu nit te mën naa koo am dem fa liñ ko lijjanti lépp duñ koy jaay mën naa koo jënd dem ci kon lottuma ci loolu moom waaw saakuma tamit dem ci ndax saakuma dem ci télé ndax télé yi munoo dem yëpp te munoo dem ci bii bàyyi ci bii te yëpp a yem ci yow te li may wax fii moom la ñëpp yi dégg moom la ñëpp di déglu ñëpp nga koy dégg kon jërul dem ci télé ndax télé boo demee ci télé bii ëllëg kee woola foog nga dem te munoo dem ci bii bàyyi bii te weesu nañu wax mooy dañoo war a appliquer xam-xam bi leer na am na nañ ko appliquer rek ci des waxtaan yi ñu def na ci mboolem Sénégal ci koore yu mel li tax duma dem te mooy munoo dem bi bàyyi bii te munoo dem yëpp te boo ko demee wax doo ngay def moo tax ma di ko wax fii mu dem ci internet bi mu yaatu ñëpp jot ko mu jeex waaw bar na nag mbokk jullit lool ndeysaan ñu bëgg lu baax ngir bëgg jàpp ne da ngay soxla dara wala da ngay dem ci nangam tax ñu jënd ay matériel yu baree bari di lu ko indil loolu jëf ju baax la yàlla koy fay waaye man lii xam-xam la bu fi ne ab matériel mayuma ko ab tubaab mayuma ko am naara mayuma ko jàng ak sonn ak topp ci laa ko jële waaw yeneen mbokk taalibe yi nga xamante ne ndeysaan dañu bëgg nga génn tax ñu lay lijjantil ay mbir ngir nga génn dem ci réew yooyu man maa tàmmu toog Sénégal man su ma génnee du ma ñëwaat ndax fu ma nekk mën naa faa dund waaw ñi ngi gërëm ci biir loolu sëñ Moustapha Diouf bu baax def na effort yu bari ndeysaan lijjanti na ba ñu am ak jokkoo ak kuréel gi ñu tudde NASA ca Amérique ba ñoom ñu defoon la war lépp ngir ñu jóge fii dem foofa waaye ñu ñëw tàmmu dem noonu la ko defee France defu ko fépp waaye ñu ñëw tàmmu dem waaw man ñoo tàmmul dem fenn nag kon loolu ñu ngi koy sant bu baax ci jéego yu mu def waaye nañu ko jéggal sëñ Moustapha Diouf waaw loolu ñu ñoo tàmmul génn réew mi ndax suñ ko bëggee génn mën nañ ko génn suñ bopp kon nag effort yi nga defoon yépp ngir gën a yaatal xam-xam yu mel noonu mbind yi ñu ci bind tamit nga traduire ko ba ñoom ñu gis ko tax ñu sàkkoon loolu tamit ñu ngi la ciy gërëm bu baax di la ci kii la waaye ñu ñoo tàmmu daal génn réew mi ñoo tàmmoo toog Sénégal waaw wala boog duñ génn réew mi ngir di jokkalante kenn ci wàllu xam-xam xanaa génn dem nii rek ngir yàlla waaye génnuñ Sénégal moom ngir dem di jokkalante beneen kuréel ci wàllu xam-xam wala xeet mi noonu déedéet génn naturellement rek dem ñëwaat toog wala te du ci jamono ji waaw ñi ngi gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiix di ko sàkku ci yéen waaye daal ñoo xam ne fii lu mu fi wax rek xam-xam la buñ mën a jariñoo du ay baatin de du ak may jàng ak sonn la sama sëriñ bu baax ba daan wax ba mu ne su ma déggee ñaari nit ñuy waxtaan ci ab ginnaawum néeg danaa leen mën a identifier xam ñaari nit ñoo ñan lañu dañoo weex dañoo ñuul dañoo xonq wala ban nation lañ bokk danaa ko mën a xam daane waaye ne du may yàlla de xam-xam la yépp xam-xam la du baatin du dara jàng rek waaw ak sonn ba noppi nag jox ko nit ñi te yàlla tax waaw liggéeyuñ ci kenn yàlla rek luñ mën def bu mënul ba
wàllu wér-gu-yaram tamit noonu am nañ pas-pasu di ko jàngalee garab yi nekk Sénégal yépp nuñ ciy fajoo ak nuñ ciy jariñoo wéridi yi nan lañ def ba mucc ci ak yoon la ñuy jaar loolu tamit dañ nekk ci suñ kemtalaay kàttan te yàlla rek tax wutuñ ci dara nag waaw te nag balaa kenn mën a wér dangaa dunde gàncax balaa kenn mën a faju dangaa dunde gàncax balaa kenn am ak wér da nga dunde gàncax balaa kenn mën a faju ci benn feebar wér ci da nga fajoo gàncax nit boo fi bàyyee gàncax gi dunde woo ko bàyyee fi gàncax fajoo ko ku ne mën ngaa wér wala mën ngaa feebar wér amut hôpital yi mu doon milliards hôpital ci àddina docteur yi di ay milliards bopp nit ñi li feeg ñi ngi fajoo garab yii duñ wér gàncax rek wal arda wa wardaha lil anami fiha faakihatu wa nabsaatul akmaam wala absul asfi wa rayhaan wal arda ba'da zalika dahaha axraja minha maaha wa marhaha wal jibaala arsaha mataahan lakum wa li an'aamikum nit garab a koy dundal gàncax a koy dundal moo koy faj bu fekkee garab yi sax Sénégal mën da faj waa Sénégal mun leen a dundal waaye garab yi tubaab yi defalal naari wala yeneen yi mën naa dundal Sénégal wala mën leen faj loolu moom ay nax la ku leen ko wax day théâtre amul benn xob wala benn reen wala benn sunguf tamit buy joxe tawati rein baa muy joxe tawati foie amul benn organe ci nit boo xam ne bu dul mbàq ak butit boo xam ne sunguf mën na faa yegg wala reen mën na faa yegg wala xob mën na faa yegg xob ak sunguf ak reen yépp ci mbàq ak butit lay yem lu lekk gi ñuy lekk muy ceeb ak cere yépp ci mbàq ak butit lay yem lu fay bàyyikoo ci ñoom deret lay doon benn mu dem ca foie ba mu denc la muy denc jaar ca gàddaam mu segg la muy segg jaar ca rein mu fóot ko organes yooyu xol foie rein deret doo nga fay tàbbi sunguf du fa tàbbi rein du fa tàbbi xob du fa tàbbi te dangay dégg ñuy théâtre di ko wax maa ay théâtre ka laay mën a tudd ku ne docteur moo taxaw di wax naan xob sàngam jël rein sàngam day joxe tawati rein waa léegi aspirine nivaquine paracetamol sunguf yooyu ñu naan fan lay dem xanaa ne ñu yaakaar suñu bopp yi ndox da cee nekkul am dañoo ne yaakaar dañoo xamul ñan ñoo jàngal tubaab yi dañoo yaakaar dañoo xamul tubaab yi yan téere lañ jànge amu fi benn xam-xam bu yees fii xam-xam yi fi nekk yépp dañ koo jéggaani tubaab yi créé wuñ fi xam-xam bu bees xam-xam yépp am na téere yu ñu ko jëlee xam nañ téere yooyu ñu tamit dem jàng ko doomu aadama ñaari téere yi reesal ci moom mbaq butit lu fay bàyyi koo deret lay doon imma deret imma ay dem àll waaye dara du bàyyi ko ci butit ak mbaq di dem ci benn organe te nekkul deret waaw bu fekkee sunguf yi day joxe tawar yooyu wala day dem ci yooyu ñaan da koy fat nan la koy fatte fan la fay dem ba di ko fat yéenay joxe aspirine yéenay joxe nivaquine yéenay joxe paracétamol yéenay joxe doliprane yi 1000 grammes di ko naan loo nit ñi muy yàq rey nit ñi ba noppi ñëpp sax ci te fajut mën te day lor ba noppi ñu bàyyi ci nit ñi loolu teguwul fenn ba noppi di tere nit ñi gàncax yi ngir lan économie ci yaramu doomu aadama yi économie ci réew yi dañuy jaay seen garab yi di jël ci ñun xaalis te duñ wér fii ba junniy at bu ci àdduna bi saxee du wér du am lu àdduna avance li feeg ñi ngi fajoo garab yi évante yi nit ñi duñ wér li feeg ñi ngi fi bàyyi dund naturel gi di jël dund jëgaani yi ak dund yi nga xam dañ koy fabriqué di ko paquet dañu ko jox ñuy lekk kenn du wér te kenn amu ci solution nag dellu ci garab yi ak mbay mi ak gàncax yi di ko dunde ak di ko fajoo mooy tax solution am waaw waaye lu bees nekku fi loo fi tudd mi ngi ciy téere amul benn xam-xam bu bees bu fi ne amul tamit benn tawat bu bees bu fi nekk tawat buñ médiatisé moo fi am tawat yi ngay dégg yépp boo fi jël ëpp na fi 3 junni at tawati cancer biñ ko nemmi ko ci àdduna beeg léegi nekkul lu bees ëpp na fi 3 junni at ba 4 junni at tawati tension ba doomu aadama wàcce ci suuf ba léegi mi ngi fi tawati jabet ba nit wàcce ci suuf ba léegi mi ngi fi tawati rein ba nit wàcce ci suuf ba léegi mi ngi fi amul benn tawat bu bees bu fi am benn tawat nag bu bees girib yépp ñi ngi fi woon kon lu war a tawati foie yépp mooy hépatique yépp ñi ngi fi woon ci àddina benn bu ci bees amul dañ ko médiatiser di commercer ci yaramu nit ñi di ci rey nit ñi naan la virus sangam day nelaw waaye yee woogul doomu aadama ñaata milliards virus ñooy nelaw ci moom mel ni nit ñi daal ñoom
maanaam ay matériel yu toog yu ne ay morceau lañ nekk ne kum neex fomp bu noppee sànni te kenn jëlu ci matukaay dangay dem ñoo ne sa yow am nga hépatique lépp luy dund ci àdduna am deret am nga hépatique virus yooyu ñuy wax ñëpp ko am ñoom ñu la wax sax am nañ ko. ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex te di ko sàkku ci yéen in uridu ila al islah mastatatu ma tawfiq illa billah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.